xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 D ki di Ousmane Abdoulaye Baro di directeur de cabinet bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a demee ci diwaanu Casamance daal di fay amal ak tournée économique te si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ciy sàkku kullu patriote ngir ñu daal di koy tertu daal di koy tatagal sàkku teefu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di sabab patriote yi daal di koy amal ak 72 heures daal di koy xamal que ne moom lañ bëgg moom la ñuy topp waaye nag ndigal loolee mu joxe jëmale ko ci nu mu war a daal di tertew son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom doxuñu ci tey doxuñu ci suba li ni mel daal di nay sabab kii di Ousmane Abdoulaye Baro daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Ousmane Abdoulaye Baro daal di nay xamal patriote yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tournée économique boobee muy waaja daal di amal lu ko tax a daal di jóg réellement moom mooy économie réewu Sénégal ne li ni mel nag moom moo sabab kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bërëb yu bëri na ma daal di jëm day nekk bërëb yoo xam ne dañ ko war a daal di inaugurer wala ay bërëb yoo xam ne réalisation yi dañoo daal di nekk en cours donc na patriotes yi daal di dàq jëmm yi te daal di concentré wu ci li nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te moom mooy économie bi nga xam ne Sénégalais yi seen wàllu bopp moom la ñuy daal di xaar ñoom en tant que pacifiens en tant que parti au pouvoir ñu daal di koy redresser ne lu leer ba am moom mooy que ne taxawaayu patriotes yi jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warta doon lu dul cofeel ndax projet bi nga xam ne moom premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ñoo ko diggoon Sénégalais yi nit nañ ko fi daal di samp ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi tournée économique bi day daal di jëmbal que projet boobee si la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk waaye tamit si le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk nag lu leer ba am moom mooy que son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko seeni gis-gis jëmale ko ci wàllu politique daal dinay am ay wuute waaye wuute boobee fenn rek la cité wu te moom mooy ci coalition Diomaye président te moom gëm na bu baax que ñoo ngi ciy amal ay liggéey te liggéey yooyee buñ ci paree ñëpp dinañ retrouver waat ci biir coalition boobee te divergence bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko di aku paas bu lëndëm ci histoire réewu Sénégal que paas boobee dinañ ko daal di wees daal di dem feneen ndax Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye juboo rek moom moo leen war. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.